salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 Sénégal mooy dëkk bi njëkk a qualifié ci li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique des Nations quart de finale yi voilà Sénégal moo njëkk a football njëkk a dóor njëkk a qualifié kon moo ngi noonu ci victoire bi mu am ci kanamu Soudan xaaroon nañu ko nag xaaroon nañu ne Soudan moom Sénégal dëgg-dëgg du moromam voilà tolloowuñu doole waaye nag mu mel ni tey jii li olof yi wax xeeb xal mu lakk sa tool kon tey jii daanaka moo ñu bëggoon dal ndax kat dégg nga maam dañoo door match bi rek ñi di waa Soudan dugal juróom-benneeli simili te xam nga genre équipe yi bu ñu la dugalee boo yéexee égaliser du baax ci yow ndax danañ mujj wàccee seen bloc ba nga xam ne boo amul chance di nga daw match yi ba mu jeex te doo égaliser waaye nag ñu gis ne yàlla dimbale nañu Sénégal moom temps yi xam ngeen ne képp koo dugal da lay jëli RDC ñam nañu ko fi ñaari yoon biñ leen fekkee seen dëkk ñu dugal ñu ñaar yaakaar na ñoo ci nekk Sénégal da koo jëli bi ñu dajee ci CAN bi bu njëkk a dugal Sénégal da koo jëli tey ji looloo dal waa Soudan benn la ñu dugal voilà génn nag di jaay am fit ne dafay jouer ak Sénégal ndax Soudan tey ji mi ñu doon xaar mu def bloc ba moom loolu fekk ko ci dafa génn di football normal voilà ñoom ñoo ëpp jom yenn équipe yi nga xam ne dañuy jouer contre Sénégal di teg bloc ba ñoom génne nañu li ñu am jouer nañu def nañu li ñu mën bi loolu amee nag Sénégal moom xam na gis ne voilà yëf yi moom warul mën a jafe mu dal di ci profité kon moom égaliser ci 29 minutes Pape Gueye moo égaliser ci passe décisive bu jógee ci Nicolas Jackson avant muy dugal li nga xam ne mooy deuxième bi voilà moom nag moom kooku di Pape Gueye ñaari bit yi nga xam ne dugal na ko benn bi Jackson moo ko passe beneen bi ki nga xam ne moom la ñuy wax Sadio Manè wala boog nga ne Sadio Manè moo njëkk a passe ki nga xam ne mooy Jackson voilà ndax Sadio moo dal di dégg maam def li nga xam ne mooy liggéey bu am solo ci bal boo xam ne sax da koo jëlee fu sori voilà dal di koy indi bi mu ñëwee jox ko Pape Gueye mu dal di dugal Jackson naka noonu moom itam dal di def passe décisive boo xamante ni moom sax lañ ko jegleeloon voilà mu dal di fexe ba jëli bal bi indiwaat ko dal di koy tegal Pape Gueye mu dal di dugal ñaari bal yoo xam ne bu ci nekk ci biti la ko dóor muy bit yu ama am solo moom Pape Gueye ñaar yëpp mu ngi ko dugal ci premier mi-temps bi laataa ñuy mi-temps kon dal nañuy égaliser ba remonté waa ji bi ñu dellu see nag Ibrahima Mbaye mooy ki nga xam ne moo dugal li nga xam ne mooy troisième bit bi moom titulairul xam ngeen dafa ñëw dabe ndax moom ki nga xam ne mooy coach ba tey ji xëy na wóoloogul koo jox chance am muy titulaire waaye moom li nga xam ne moom la gars yi def ci ay 50 60 75 minutes moom lay ñëw def ko ci 15 minutes bi mu am voilà moom kooku di Pape Ibrahima Mbaye voilà Ibrahima Mbaye bi nga xam ne ñu bëri sax ñu ngi réclamer li nga xam ne mooy postam ñu jox ko maanaam muy titulaire ci ñëpp ndax te na ko match bi nag tey jii bi ñu ko dooree gisoon nañu ne am na coppite ndax ki nga xam ne mooy Koulibaly di capitaine xam ngeen dafa am suspension waaye nag yàlla def na benn match rek la woon Abdoulaye Seck moo dellu si woon moom borom match bu baax bi keroog dugaloon na defoon match bu rëy tey jii moom la ñu indi boole kook ñaxatee waaye mu mel ni ñoom ñaar lay dafa seen des na maanaam connexion bi jàllul ndax dañoo gis ne daal dañ doon am jafe-jafe toujours ci défense Soudan donte ne amuñu occasion yu bari lool waaye benn yi ñu doon am ngir yegg ci min di nekkoon na lu leen yomb lool léegi nag loola am na ci ay gis-gis yu wuute jàpp nañ ne bokk na ci li ko waral mooy ñaari joueurs yu yéex lañu ñaari défenseur lañu yoo xam dañoo yéex donte ne ku ne ci ñoom kat défenseur bu baax la mais xëy na comme dañoo yéex loolu bokk na ci li indi li nga xam ne mooy jafe-jafe bi ba tax ñoom ñaar seen déggoo àndul kenn du ne joueur bi moo bon wala kii moo tax affaire yi jàllu ndax ñëpp xam ne Abdoulaye Seck moom défenseur bu baax la boo xam ne saa yu diggee dafay def match waaye tey ji moom ak kii di Jaxate amoon nañu jafe-jafe seen diggante maanaam daal déggoo bi desoon na daal côté gauche Jacobs moo fa nekkoon moom mi nga xam ne xam ngeen ni muy attaqué noonu lay défendre tey ji sax mu teel a am li nga xam ne mooy carton yaaxal ko match am voilà joué na sax ba ñu door lii di deuxième mi-temps bi avant ñu koy génnee waaye Jacobs xam ngeen ne moom carton terewu ko football xëy na coach bi daal moo bëgg lu wóor rek balaa muy jël rouge mu daal di koy génnee indi xamante ni moo ko wuutu voilà muy kooku ñu wax El Hadji Malick Diouf côté droite Krépin moo fa nekkoon voilà moom mi nga xamante ni dégg maam du sonn du taay Krépin Diatta moom dégg maam jàmbaar la joo xam ne day war nañu ko yëgal daal jox ko li nga xam ne mooy poste excentré droite comme moom moo koy football te lu leen rek dinaa ci ñëw léegi Krépin Diatta li nga xam ne jot na koo def ci match tey boo nekkoon foofu ci côté droite bi dafati encore ngandi match digg bi moom gis nañu ne coppite yi amoon na ci foofu la ndax gis nañu ne Gana Gueye Pape Gueye ak Habib Diarra ñoo fa nekk Habib Diarra keroog dañ ko mosal ay minutes mu ñëw dal di def lu baax voilà jàpp ci attaque bi baax tey ji ñu indi ko voilà muy jouer moom itam ànd ceeg ba Gana Gueye ak Pape Gueye yëf yi amoon na li nga xam ne mooy voilà doxoon na daal amul woon benn jafe-jafe ci digg yi Pape Gueye sax profité na ci moom dugal ab ñaari bal moom ndax tey ji Gana Gueye voilà 4-3-3 lañ doon jouer tey ji Gana Gueye da doon xaar ci ginnaaw moo doon jouer li nga xamante ni mooy récupérateur Pape Gueye di dem ci kanam ak ki nga xam ne mooy Habib Diarra voilà kon mu mel ni foofu amul woon jafe-jafe loolu nag mooy yoon Pape Gueye liberté wu muy mën di yéeg nu ma neexee voilà comme moom dégg nga maam ñu ne yéeg beeg wàcc bi taxul koo gaaw Habib Diarra doon na ko wuutu ci lu bari voilà Habib Diarra moom xam ngeen joueur la boo xamante ni léeg-léeg sax gis ko mu dem jouer ci li nga xam ne mooy côté centré bi ndax dafay daw terrain bi yépp Pape Gueye am liberté wu di jouer ni mu ko neexee di def ay passe voilà di def di dégg nga maam dóor na fa ay bal yoo xamante ne dégg nga maam ci la profité dal di ci dugal ñaar moom kooku di Pape Gueye lu mu gàtt 4 tirs am na ko ci match tey bi dal di dugal 2 yi kon digg bi da ngay gis ne yëf yi mu ngi doon dox bu baax
léegi nag attaque bi moom foofu coppite daa amoon ndax Ismaïla Sarr la ñu indi woon ànd ci ki nga xam ne mooy Sadio Manè ak Nicolas Jackson. Ismaïla Sarr nag tey jii mën nañu jàpp ne moo joué place u Iliman Ndiaye bi nga blessure moom joué wul tey jii ci match tey waaye Ismaïla Sarr ba tey jii prouvé wul ndax kat moom daal mën nañu jàpp ne daal taxawal la nekkee woon ci terrain bi donte ne kese essayé na fa am na fa li nga xam ne mooy ñaari occasion wala bokk voilà ñaari bal yoo xam ne jot na ko fa dóor waaye daal dañoo gis ne maanaam bu fekkee ne juróomi bal ñëw na ci tànkam ñett yëpp da ko sàggane wala ni muy résifier bool bi sax du baax sàggane te moom bu pare du def pressing comme ni Sadio Mané def comme ni mu indee li nga xam ne mooy beneen bit bi wàcc daw xeex xarti bal bi daw yéeg ak moom voilà loolu yëpp ak centre yi mu doon def Ismaïla Sarr loolu yëpp dafa mel ni daal da koo xawoon tayal moo tax jox nañ ko sansam tey ji waaye mel na ni saisiru ko 74 minutes def na ko ci match bi waaye daal ba tey ji deful benn impact ci match bi 74 minutes la mu fa def bi Ibrahima Mbaye duggee moom la def ci 15 minutes Nicolas Jackson ba tey ji moom tam gis nañu ne def na match bu baax donte ne yàggul lool ci biir terrain bi am nañu jàpp ne nag moom tey doxul dox na de Jackson seetlu leen li nga xam ne mooy mouvement yi nga xam ne mu ko doon def ak wuutuwante gi mu doon wuutuwante ak Sadio Mané postam kon nekk na koo xam ne mu ngi woon ci match bi dañ koo teel a génne tey ji nag 53e minute rek lañ ko génnee mais nag ñu wax leen laataa muy génn fekk woon na li nga xam ne mooy passe décisif kon attaque bi ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr xëy na mooy ci dugalul passul mais Jackson def na passe décisif Sadio Mané moom double passeur décisif la ndax tey ji moo def li nga xam ne mooy ñaari passe benn bi ci kooku nga xam ne mooy Ibrahima Mbaye beneen bi ki nga xam ne moom la ñuy wax Pape Gueye voilà moom kooku di Sadio Mané moo def loolu moo tax Pape Gueye moo nekk homme du match waaye Sadio Mané moom itam mérité woon na def li nga xam nekk li nga xam ne mooy homme du match matchu tey bi nag comme ni ma leen ko waxee waroon na mën a gën a yomb waaye dafa mujjoon xaw a jafe ndax li ñu dooree nekkoon na lu jafe ci ñun deuxième mi-temps bi biñ ci duggee yëfi xawoon na tar waaye nag ànd ak loolu yëpp comme Soudan Sénégal nu mu moromam war na ko dooleem dëgg te boo demee xool statistiques yi dafay leer ci yow ki nga xam ne mooy Sénégal 68% la ko dominé Soudan di 32% mën nañu jàpp ne joué nañu match yi ba mu jeex 165 passes la ñu def ñoom waa Soudan seen premier mi-temps bi joué nañu ko ba mu jeex 62 passes képp la ñu am ci ay passes ñoom waa Soudan fekk woon Sénégal mu ngi woon ci ay 200 et quelque voilà Sénégal 412 ci ay passes daal dina koy complet léegi nag ci biir loolu Sénégal am na 14 tirs contre 9% waaye nag lii li nga xamante ne moom la daal di cadré mooy 9 tirs Sénégal cadré li nga xam ne mooy 9 tirs premier mi-temps bi sax ci la tir cadré yi ëpp Soudan 3 bal la ñu daal di cadré kon moo ngi noonu léegi nag bu fekkee ñëw nga ci li nga xam ne mooy performance yi joueurs yi daanaka damay laal benn rek wala bokk quelque 3 ba 4 da ngay gis ne ki nga xam ne mooy Sadio Mané mooy joueur bi ëpp lu mu créé ay occasion ci match bi tey ji ndax mooy benn joueur bu créé 5 occasion ci match bi moom kooku di Sadio Mané moom kenn képp la nag voilà loolu li muy wane mooy daanaka tey ji attaque bi doole ji yëpp ci loxoom la nekkoon 5 occasion mu ne Sadio Mané créé na ko occasion de but nag laa wax bu dul moom kii di Jackson daal dinay créé li nga xam ne mooy 2 occasions voilà nombre de tirs yi nag Pape Gueye mooy ci ëppale wax naa leen def na li nga xam ne mooy 4 tirs daal di ci cadré 2 wala daal di ciy dugal 2 bokk kon Pape Gueye mooy joueur bi ëpp lu mu def ay match bi joueur bi ëpp lu mu def ay passe nag mooy Moussa Niakhaté 66 ballon daal dina koy passe mu réussir loolu nag loo xamante ne lu am solo la 36 ballon moom kooku di Moussa Niakhaté daal dina koy passe lépp da ko daal di réussir voilà kon moo ngi noonu ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Krépin Diatta mooy joueur bi ëpp lu mu def ay tacle 3 tacle daal dina koy complété lépp 100% la ko daal di am moom kooku di Krépin ni match la def moom kooku di Krépin Diatta voilà kon moo ngi noonu so jour bi ëpp lu mu touché ballon bi nag mooy Moussa Niakhaté 80 ballon daal dina ko daal ci bal ok léegi nag boo ñëwee ci li nga ma doon wax léegi ki nga xam ne mooy Krépin Diatta li tax ma ne daal xëy na yéegal ko ci kaw nekk loo xam ne jaadu na mooy seetlu match tey bi moom moo doon joué li nga xamante ne mooy excentré moo doon joué li nga xamante ni mooy milieu droite moo doon joué li nga xamante ni itam mooy latéral bàyyi leen Krépin Diatta mu ngi woon partout ci terrain bi Ismaïla Sarr bi nga xam ne moom la bokkaloon côté boobule maanaam jàppaloon ko mukk ci li nga xam ne mooy wàllum défendre Ismaïla Sarr bu ñàkkee ballon bi dafay daw dégg nga maam nekk ci terrain bi di taxawaalu rek voilà du def li nga xamante ni mooy marquage ci benn joueur tey du def li nga xam ne mooy pressing Krépin def na fa ay dribble voilà xotti na terrain bi ay yooni yoon voilà te def na fa it li nga xam ne mooy ay cross def na fa ay passe à retrait centre na fa ay ballon voilà yi nga xamante ni moom jaar na ko ci kaw yi di jaar ci suuf moom kooku di Krépin Diatta créé na fa ay occasion voilà ni mu doon attaqué maanaam boo xoolee couloir boobu la mu def ca attaque ba ca kaw sax ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr ba fa nekkoon defu ko fa te nag moo doon wàccaat encore di défendre Ismaïla Sarr tey ji dëgg-dëgg profitool ci occasion bi ñu ko jox moo tax ñi nga xam dañuy wax ne Ibrahima Mbaye dafa war a titulaire tey ji ànd naak ñoom baax a baax Ibrahima Mbaye mérite na pour titulaire seetlu leen ko match yi mu dugg yëpp tey ji lay soog a dugal mais gis ngeen match yi pass yëpp saa yu duggee li nga xam ne dana koy indi ci li nga xam ne tey ji bi mu duggee bal bi mu njëkk a laal fi mu ko fekk ci digg terrain bi la ko fekk noonu la xottee digg terrain bi rek dem yoonam moom kooku nga xamante ne moom la ñuy wax Ibrahima Mbaye créer li nga xam ne mooy occasion heureusement dugaluñu ko beneen bal bi nga xam ne laal na ko mooy bit bi nga xam dal na koy dugg ak troisième ballon bi nga xam ne xëy na ñëw na voilà mu nekkoon benn mbëkk boo xam ne bu ko dugaloon tey ji rek dal di siiw concentré mu mbëkk ko mu jaar ci kaw à part loolu it def na fa li nga xam ne mooy yeneen accélération yoo xamante ne bu ci nekk mënoon na jur dara gone
léegi 16 minutes képp la def ci terrain moom kooku ñuy wax Ibrahima Mbaye waaye 16 minutes yu sakkan xam nga wax naa leen Ismaïla Sarr def na fa li nga xam ne mooy 74 minutes mu dal di am lan 2 tirs ki nga xam ne moom la ñuy wax Ibrahima Mbaye 16 minutes la am dal di def loolu moom am na li nga xam ne mooy 2 tirs ci 16 minutes képp kerefe it li nga xam ne mooy ay occasion dal di ciy dugal benn kooku imagine tey ji nga joxoon ko benn 45 minutes bu woo koŋ wala nga jëloo ko ay 60 minutes lan la war a mën a jox kon kooku di Ibrahima Mbaye dëgg-dëgg 16 minutes am bi moo gën a sakkan fuuf 74 minutes kooku ñuy wax Ismaïla Sarr. Sadio Mané moom yaakaar naa wax naa leen li nga xam ne jot na ko def 5 occasion créé na ko fa def 2 passes décisives jeune nag li nga xam ne mooy 90 minutes jamono bii nag mu dal di dugg ci taarix ndax taarix bi mu dugg mooy kooku di Sadio Mané fi mu nii moo nekk meilleur passeur décisif ci histoire CAN ma ne ci Coupe d'Afrique des Nations Afrique ba mu daj ci histoire amul benn joueur boo xamante def na lu toll nii ci ay passes yu Sadio Mané def Yaya Touré moo teewoon record bi bu yàgg ba léegi 8 passes décisives la amoon wala 7 la woon sax Sadio Mané jamono bi mu ngi ci 9 passes décisives ndax tey ji 2 la def moo tax fi mu ne nii moo tee record bi ci loxoom maanaam mooy meilleur passeur décisif ci histoire Coupe d'Afrique des Nations li ma jaaxal ci moom mooy moom Sadio Mané maanaam dafa mel ni ku jëlaat dooleem xam nga temps yëpp ñu ngi doon wax ne Sadio Mané léegi amatul doole mënatul daw voilà mooy loolu ba léegi sax xëy na kàttan gi wàññeeku na mais gis leen effort yi muy def effort yi nga xam ne mu koy def moom Sadio Mané côté défensif ak offensif yëpp li muy joxe ci énergie xool leen ñi muy àndal ci attaque bi ndax ñu loolu li muy wane mooy Sadio Mané li muy def da koo bëgg te nag xol la ciy demee moo tax dina yàgg wéy di break ay record léegi Ibrahima Mbaye nag buñ dellu siwaatee ci mbiram dafa nekk koo xamante ne dugg na ci taarix ndax bu ñu xoolee fi mu ne nii moo nekk ku gën a doon gone di ab sénégalais bu dugal ab bit ci li nga xam ne mooy CAN Sénégal mosul am gone gu am 17 ans joué dugal ab bit ci li nga xam ne mooy CAN xam nga waxoon na leen fi ne mooy ki gën a doon gone ku joué li nga xamante ni mooy bël ci li nga xam ne mooy CAN ci sénégalais yi mais tey jii mooy ki gën a doon gone ku dugal ab bit di ab sénégalais ci CAN sénégalais bu dugal bit ci CAN nekk 17 ans mosul am tey jii lay soog am te kooku di Ibrahima Mbaye la bu dee Afrique ba mu daj nag ci 21e siècle bii maanaam diggante 2000 ak léegi amul keneen koo xamante ne def na li nga xam ne mooy Ibrahima Mbaye li mu def maanaam ku gën a doon gone Ibrahima Mbaye dugal ab bit ci CAN loolu amul ci ñaar fukki at ak juróom yi nga xamante ne dégg nga maam weesu nañu ko kon moom it dugg na tey ji ci taarix ñaari yoon kon moo ngi noonu yaakaar naa ne victoire bi tey neex na voilà jëkk a joué jëkk a gagné jëkk a qualifié break record ñaari record wala ñetti record ndax Sadio Mané nekk na passeur ki nga xam ne mooy Ibrahima Mbaye wax naa leen ko jeune buteur sénégalais ci waaru CAN waaye itam nekk gën a doon gone ba tey ji dugal ab CAN ci 21e siècle bi mu daj maanaam victoire tey bi li mu boole moo bëri xam naa yeneen match yi di ñëw nag jàpp naa ne ay coppite dana am ndax xëy na bu ñu joué waat yeneen match yi di ñëw li leer mooy Ibrahima Mbaye ma place am leer na naññ bu mu doon Pape Thiaw fi mu ne li may def mooy kii di Ibrahima Mbaye dama koy jëloo di ko titulariser ci match yi Cheikh Tidiane Sabaly di ko remplacer ñoom ñaar laay teg boole place boobu ñu koy xëccoo seen biir concurrence bu saf sa place ci gis ndax ku dugg minute ya ngay def ci biir terrain bi voilà diñ ci bëgg profité téye place bi Ismaïla Sarr moom Sadio Mané laa koy xaarloo Ismaïla Sarr dama koy xaarloo Sadio Mané du ma fa teg Cheikh Tidiane Sabaly ay match ngi ni yoo xam ne footballul te loolu jaaduwul li muy joxe ci terrain bi Ismaïla Sarr joxu ko te dëgg moo neew ñoo dàq football Ismaïla Sarr de mais li ñuy joxe nii right now terrain bi Ismaïla Sarr joxe ko loolu moom yaakaar naa ñëpp nañ ci seen bët moo tax na Pape Thiaw xool ci côté boobu noonu Ibrahima Mbaye na ko jox chance muy titulaire Cheikh Tidiane Sabaly nay ñëw bu sonnee mu boy bi remplacer ko Ismaïla Sarr na xaar Sadio performance yi muy joxe bis bu changé bu bëggee place am équipe bi kenn amu fi sa place ko ñu fàttali leen Pape Gueye mooy homme du match voilà loolu la kaaf daal yéen nag maa ngi leen di xaar kenn ngeen jàpp ne moo gën a def match man pour man bu fekkoon ne homme du match mën nañ ko jëkkleel ñaar ba ñett dinaa jox Sadio benn jox Krépin Diatta benn waaye Pape Gueye bi nga xamante ni daal dina ko jàpp ne daal mérité leen gis